Chers frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nous allons aujourd'hui vous parler des bonnes morales de la nature humaine, yani adab ihsal al-fitra. Chers frères en islam, les bonnes morales de la nature humaine nous ont été enseignées par le prophète Muhammad alayhi salam pour renforcer davantage notre purification rituelle. Sachez qu'avant tout, l'islam est par essence une religion de propreté et de purification. An-nazafatu min al-iman wal-wasakhu min ash-shaytan, affirme le prophète sallallahu alayhi wa sallam, que la propreté fait partie du domaine de la foi et l'impureté de celui de Satan. Ce qui fait que le musulman doit être propre et pur intérieurement comme extérieurement, pour pouvoir adorer son Seigneur Allah subhanahu wa ta'ala de façon convenable. Donc les bonnes morales de la nature humaine consistent à faire la circoncision chez les jeunes garçons, à épiler les poils du pubis, à tailler les moustaches, à épiler les aisselles et à couper les ongles. C'est ainsi que le prophète Muhammad alayhi salam nous dit « Khamsun min al-fitra » الاستحداد والقطان وقص الشارب ونطف الإبط وتقليم الأظافر. Que 5 pratiques sont inhérentes à la prime nature: l'épilation du pubis, la circoncision chez les jeunes garçons, le fait de tailler les moustaches, l'épilation des aisselles et la coupe des ongles. Premièrement, l'épilation des poils du pubis et des aisselles. Un musulman ne doit pas rester au-delà de 40 jours, chers frères et sœurs en islam, sans raser ou épiler entièrement les poils du pubis et des aisselles. Le fait de les raser ou de les épiler renforce non seulement notre purification rituelle, mais aussi nous épargne, si vous voulez, des mauvaises odeurs. L'islam interdit formellement le fait qu'un musulman laisse pousser, n'est-ce pas, en abondance, les poils du pubis et ceux des aisselles. Deux, il y a la circoncision chez les garçons. La circoncision appelée al-khitan est une pratique d'obligation chez les garçons et consiste à lui couper le prépuce qui entoure la verge pour éviter, bien entendu, l'accumulation des saletés et de bien se purifier de l'urine. Voilà l'objectif, n'est-ce pas, de la circoncision chez les jeunes garçons. De ce fait, un garçon qui n'a pas effectué cette opération, qui est la circoncision, ne peut pas dans le futur être nommé imam. Il ne peut pas non plus servir de témoin en islam, selon bien entendu les dires de Risale ibn Abi Zayd dans le charh, n'est-ce pas, de son livre. Troisièmement, il y a le fait de couper les ongles. Cela fait partie des bonnes morales de la nature humaine. Un musulman ne doit pas laisser pousser ses ongles, il doit les tailler en permanence, de façon fréquente, de peur qu'elles n'attrapent, n'est-ce pas, des saletés et surtout encore pour s'éloigner des impuretés. Il y a aussi les moustaches. Il est recommandé de les couper ou de les réduire au minimum. C'est un acte vivement salué et recommandé par le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Il nous dit de couper nos moustaches pour nous différencier, n'est-ce pas, des polythéistes. Khalifu al-mushrikin, irfu al-shawarib, wa'fu al-liha. Coupez-vous les moustaches et faites pousser la barbe pour vous distinguer des polythéistes. Pour la barbe, le prophète Muhammad alayhi salam recommande aux musulmans de laisser pousser la barbe. Donc le musulman n'a pas le droit de raser complètement sa barbe, car cela est signe de dignité et de noblesse, mais tout en y prenant garde, tout en y prenant soin, pardon. Il doit s'il laisse sa barbe
il doit tout faire, n'est-ce pas, pour les nettoyer, n'est-ce pas, pour la peigner, etc., etc., etc. Sixièmement, il y a le fait d'honorer les cheveux de la tête. Si un musulman laisse pousser les cheveux de la tête, il doit en prendre soin en les laissant, en les lavant, n'est-ce pas, et en les peignant régulièrement. Celui qui a des cheveux, il doit en prendre soin. Il y a également, l'islam interdit formellement les coiffures irresponsables qui n'honorent pas la dignité et la personnalité de l'individu. C'est pourquoi il est formellement interdit. Il est formellement interdit pour un homme de faire certaines coiffures, à l'image des coiffures nommées Zoulou, Dabala, etc. Un homme musulman également n'a pas le droit de faire des rastas, n'est-ce pas, des tresses, etc., etc. Cela est formellement interdit. Et le prophète Mohammed alayhi salam nous dit à ce propos qu'Allah a maudit tout homme qui imite une femme sur le plan comportemental que vestimentaire. Donc un homme musulman n'a pas le droit de tresser ses cheveux, de faire des rastas, des mèches, etc., etc. Il y a le fait également de laisser pousser les cheveux blancs. Cela fait partie des bonnes morales. L'islam déteste de façon catégorique le fait qu'un musulman enlève ou rase ses cheveux blancs. Vous savez, les cheveux blancs, ils constituent une lumière éclatante pour un croyant. La tantifu shayba fa innahu nurul muslim. N'épilez pas les cheveux blancs. N'épilez pas les cheveux blancs car c'est une lumière éclatante pour un musulman. Et sachez, chers frères et sœurs en islam, que chaque cheveu blanc poussé en islam, Allah subhanahu wa ta'ala va t'accorder un bienfait, va t'élever d'un degré et va te débarrasser d'un péché. Il nous dit: Ma min muslim yashibu fil islam illa kataballahu lahu biha hasana wa rafa'ahu biha daraja wa khatta anhu khati'atan. Il nous dit que chaque cheveu blanc poussé en islam, Allah subhanahu wa ta'ala t'accorde un bienfait, t'élève d'un degré et te débarrasse d'un péché. D'où l'avantage pour un musulman de laisser pousser, n'est-ce pas, ses cheveux blancs. Donc, un musulman n'a pas le droit de raser complètement ou de noircir, n'est-ce pas, les cheveux blancs. L'islam interdit formellement à un musulman de noircir ses cheveux blancs ou de les raser. C'est formellement interdit. Chers frères et sœurs en islam, nous voilà au terme de notre rappel. Merci et à la semaine prochaine. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. seen mbokk Imam Mokhtar Ndiaye moo dellu si leen laaye biir ci waxtaan yi muy am ak yéen saa su nekk. incha allah sunu tom waxtaan tey dafay aju ci aadabu xisaalil fitra, muy teggin yi nga xam ne ab jullit war na koo jël ci wàllu cetam ak ci wàllu laabam. ndax ku nekk xam na ni islaam diine cet la waaye itam diine laab la. kon ab jullit da nga war a set war a laab ci biir ak ci biti. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ngi war ngeen bàyyi xel juróom yi. mooy xarafal seen doom bu góor benn, wat seen kawari naq ak seen kawari suuf ñaar, dagg say moustache ñett, wat say kawari pokataan ñeent, juróomeel ba mooy dagg say we. lii mooy adabul fitra. moo tax mu ni xamsun min al fitra al istihdaad wal xitaan wa qasu shaarib wa natfu al ibti wa tatlimu al adafir. nee na juróom dafa bokk ci fitra. wat say kawari naq ak say kawari suuf, xarafal ab gune gu góor, dagg say moustache, wat say kawari pokataan ak dog say we.
kon yii moom nga ñuy wax aadaabul fitra. bu ñëwee ci wat say kawari naq ak say kawari poqataan, mbokk yi, ab jullit warul toog lu ëpp ñeent fukki fan 40 jours te nemmeekuwul kawari poqataanam ak kawari suufam. kon daal 40 jours waroo ko toog te sa kawari naq ak sa kawari poqataan watuloo leen, dindiwoo leen. waruloo leen bàyyi muy sax ba jéggi dayoo. ndax li nga xam ne mooy wat sa kawari poqataan ak sa kawari naq day laabal nit ki, waaye itam daf koy soree lépp loo xam ne xeeti sobe la. da koy laabal ci lépp loo xam ne xeeti sobe la ak lépp loo xam ne xeeti xet gu naqadi la tamit. ba tax na kon waroo toog lu ëpp 40 jours te sa kawari naq ak sa kawari poqataan nemmeeku woo ko, watuloo ko, dindi woo ko. ñaareelu muy xarafal ab xale bu góor. mbokk yi, xarafal ab xale bu góor dafa nekk farata ci jullit, ndax daf koy soree lépp loo xam ne xeeti sobe la, rawatina buy dem gaanuwaay, buy tuur ndox. gis nga loolu nuy dindi ci xale bu góor mooy bu ñu koy xarafal, cër boobu nuy dindi, organe boobu nu koy wax prépuce. loolu organe la boo xam ne dafay ëmb sobe, day téye sobe, day tax xale bi bu tuuree ndox sax, même bu jëfandikoo ndox, sobe bi du dañ. loolu moo tax islam di insister lool ci xale bu góor bi nañ koy teel a jongal, nañ koy teel a xarafal, dugal ko néegu góor pour laabal ko, pour setal ko, dindi cër boobu nga xam ne dafay ëmb sobe yi, dafay téye sobe. moo tax ci islam ku ñu xarafalul kooku mënuloo nekk imaam. moo tax ñi nga xam ne dañ leen dàq ci ñu war a ci ñi nga xam ne remplir uñu condition nekk imaam, ki xarafalagul kooku warul nekk imaam. kooku tam warul nekk seede tam ci l'islam. bu nu sukkandikoo ci risaala ibnu abi zayd, rawat na ci sharxam ba, ma nga fay leeral. kon ki duggagul néegu góor warul mën a nekk imaam, warul nekk tam seede ci lislaam. bokk na ci ba tey dagg say we. ab jullit war na saa su nekk di bàyyi xel ay wewam, di leen dagg, te heure bu daggee ay wewam tam na gas suul ko. loolu mooy teggin. ñàkk dagg say we baaxul ci ab jullit, ndax sobe yi dañ fay dajaloo fees fa dell ci biir we yi, te li gën a garaaw mooy seytaane daf fay def dëkkuwaay. moo tey gis nga tey gune yu bëri seytaane nga leen topp, rab, problème mu jinne. te li ko waral mooy say we yi dañ fay def dëkkuwaay, dëkk fa di la fitnaal suba ngoon guddeeg bëccëg te doo ci mën dara. bokk na ci ba tey moustache yi. ab jullit bu góor tere nanu ci moom muy bàyyi ay moustache muy gudd lool, na koy wat wala mu wàññi ko. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ngeen di wat seen moustache yi te ngeen bàyyi seen sikkim yi, pour mën a wuute, def différence ak ñi nga xam ne ay yahud lañu ak nasraan, muy mushrikiin yi. xaalifu al mushrikiin irfu ash-shawarib wa afu al-liha. wàññi leen seen moustache yi te bàyyi seen sikkim yi pour ngeen wuute ak ñi nga xam ne ay mushrikiin lañu ci ahlul kitaab yi ak ci nasraan yi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa digal jullit ñi ñuy bañ di wat seen sikkim yi complètement. bokk na ki liy màndargaal ngóor a nit mooy nga bàyyi sa sikkim, waaye itam heure boo ko bàyyee itam na nga koy toppatoo tamit bu baax. kenn waxu la rek nga bàyyi sa sikkim mu gudd lool te doo ko toppatoo, doo ko nemmeeku. kon tere nañu lool ci ab jullit muy wat sikkimam ba mu set complètement. kon pour nu wuute ak mushrikina yi, nee na suñuy sikkim nañ ko bàyyi, waaye suñuy moustache nañ koy wat wala nu wàññi ko. bokk na ci kawari bopp, mu cheveux yi nekk ci tête bi, ci bopp bi. ab jullit du bàyyi ay kawari boppam mu gudd lool, sakk lool te du ko toppatoo. kon képp koo xam ne bàyyi nga sa kawari bopp mu gudd, na nga koy toppatoo, di ko jiw, di ko nemmeeku, di ko peñe, di ko raxas. alayhi salaatu wasalaam nee na man kaana lahu sha'r falyukrimhu. képp ku yor ab kawar na nga koy toppatoo, di ko teral. moo tax sharia tere lool ci ab jullit, rawatina jullit bu góor, muy fowe ay kawari boppam. te fowe gi mooy lan? mooy di ki def yenn façon coiffure yi, yenn façon wateef yi nga xam ne yu ñaaw la, yu jéggi dayoo la.
lu mel ne ay zulu dabala ak yu mel noonu yi nga xam ne xale yu góor yi dañ koy faral def. tere nañu lool tam araamal lool ci ab jullit bu góor ngay afuwaa sa bopp, ngay rasta sa bopp wala di létt sa bopp wala di meesu, wala sax di wat sa moitié bopp bi genn wàll gi bàyyi moitié ba ca des. kon yenn xeeti coiffure yooyu yu xaraam la ci ab jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na góoru julli na ngeen wute, na ngeen moytu def yëfu jigéen, ndax yàlla rëbb na bépp góor goo xam ne yaa ngi nuru lu jigéen te mooy lan di def melokaanu jigéen, afuwaa sa bopp, rasta sa bopp, litt sa bopp. yooyu ñaaw la ci ab jullit, te heure boo faatoo balaa nu lay jébbal sa borom daan ko dagg ba mu set wecc dindi ko. naka noonu tam ab jigéen moom yàlla gis nga daf la digal nga muur sa bopp, kon ki la digal nga muur sa bopp waxtu la leneen. rawat na nga bàyyi sa bopp bi di ko def yenn façon coiffure yu ñaaw. jigéen du nel, jigéen du def yenn façon coiffure yi. bokk na ci ba tey béjjaaw yi. islam tere na lool ci ab jullit muy wat wala di dindi ay béjjaawam. araam na ci ab jullit muy ñuulal mbokk yi. ab jullit waruloo di ñuulal, képp koo gis muy ñuulal boppam rek wala di dindi ay béjjaawam kooku bàyyeegul àdduna, kooku mandeegul ci àdduna. te béjjaaw leer la ci ab jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na laa tantifu ash-shayba fa innahu nuurul muslim. bu leen di dindi seeni béjjaaw yi ndax ab leer la ci yéen. loo xam ne leer la loolu noo koy dindee. moo képp koo gis muy wat ay béjjaawam wala di ñuulal kooku bàyyeegul àdduna ba tey, kooku mandeegul ci àdduna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bépp jullit bu béjjaaw ci lislaam, koo xam da nga nekk ci lislaam judd ci màgg ci ba béjjaaw ci, yàlla de daf lay bindal ay yiw ci béjjaaw boobu, daf la ci yëkkatil ay daraja, faral la ci ay bàkkaar yu bëri. moo tax ab jullit warul di wat wala di dindi wala sax di ñuulal ay béjjaawam. te béjjaaw dafa rafet mbokk yi. xoola mag mu béjjaaw, magum islam bu béjjaaw amul lu ko gën a rafet. waaye béjjaaw ba noppi di ñuulal sa bopp bi, produit bu nekk nga wut ko mu jaral la lu nekk, yëpp di xale lu. mag da ngay nekk mag da ngay nekk ku responsable, nekk ab jullit. kon daal lii mbokk yi moo aju ci aadaabul fitra, muy yu am solo nag yu nu war bàyyi xel. xale bu góoru jullit nañ koy teel a jongal, teel ko xarafal pour sauver bi mën a dañ ci moom. sa kawari naq wala sa kawari poqataan na nga koy dindi, bul bàyyi mukk mu ëpp 40 jours mu nekk ci yow, pour benn laabal sa bopp, benn tam moytu xet gu naqadi tamit. naka noonu tam seen sikkim jullit yi na ngeen koy bàyyi, wàññi li nga xam ne mooy seen moustache, bàyyi seen sikkim pour mun a wute ak ñi nga xam ne almushrikina yi lañu. naka noonu sunu kawari bopp buñ ko bàyyee nan koy toppatoo di ko teral. xale yu góor yi nanu moytu yenn façon coiffure yi, yenn xeeti wateef yi ak yenn façon yi nga xam ne yu mel ne afro sa bopp, létt sa bopp, rasta sa bopp, yooyu nan ko bàyyi. naka noonu sunu yibee nan koy bàyyi xel, bu nu bàyyi mukk muy gudd lool ba seytaan dafa def kër. naka noonu tamit sunuy béjjaaw nan koy bàyyi, ndax leer la pour ñun, leer la goo xam ni day tax nu bindal nu ci ay yiw, yëkkatil nu ci ay daraja, faral nu ci ay ñaawteef. yal na yàlla may dégg ak topp. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wal barakatuh.